أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله mbokk yi ñi ngi leen di nuyu di leen fay di leen dalal ci suñu chaîne di tuuba tey jéggalu ci li ñu arrêté woon ci doon dugal vidéo yi ndax toog neen diir bu yàgg te dugaluñ woon vidéo ñi ngi koy tuub bu baax di leen wax ne du nekkul woon dara lu dul yittey jamono rek moo ñu téye woon ñi ngi koy tuubaat bu baax incha allah tey nag ñu ñëwaat ngir baaxewaat leen benn secret bu wér bu yéeme buy dox ci wàllu woo xam ne ci képp koo xam ne ci maanaam danga am feebar bu ne ci sa yaram moo xam boo xam wala boo xamul moo xam bu feeñ wala bu feeñul incha allah bu defee secret bi ci kàttanu yàlla suñu borom dina saafara feebar boobee ci lu gaaw a gaaw incha allah balaa loolu nag dañ leen ñaan ngeen abonné su dee abonné goo leen ci chaîne bi te ngeen partager vidéo yi ak mbokki doomu aadama yi ngir ñëpp man cee jariñu incha allah kon secret bi niñ koy defee yomb na da ngay bind gannaaw bi nga ubbee allahu kun bismillahi rahmaani rahim julli ci yonent bi da ngay bind sooratul yaasin waaye aay boo bind sooratul yaasin da ngay dugal aay bi muy wa iza maradta fa huwa yashfini moom ngay bind aay boo bind sooratul yaasin rek bind aay ba bopp rek nga tëj ko incha allah nga def ko saafara di si naan di si sangu incha allah boo ko ci saxalee di si naan di sangu suñu borom dina la saafaraal feebar boobee moo xam feebar bu nëbbu la sa yaram moo xamit feebar bu feeñ la ci sa yaram incha allah ak feebar bi nu munti doon incha allah boo ko defee suñu borom dana la saafaraal feebar boobu kon foofu la ñu yam ak yéen di leen jox dig jëde beneen yoon ci suñu chaîne ci beneen secret wasalaamu aleykum wa rahmatullah